bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare ñi gan ci seen bi nan abonné tey partage vidéo yi ñu ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafet lu baax laaj yi. mbokk mi mën a mu ñëwal ko ci li jëm ci wàllum rab xam naa vidéo bi dana mën a wala bu laale ci ka doon laaj loo xamante ni day foowe boppam ak yooyu te du ko tay. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm nga bàyyi xel vidéo bu baax a baax te képp koo xamante ni rab daf koy sonal di ko yàqal wala muy yaakaar dara muy tas wala ñu koy dig dara te duñ ko ko jox wala yaramam di jékki-jékki di tànk wala muy jékki-jékki di mer wala muy jigéen toll ci sëy moo mënta am jëkkër wala muy góor toll ci sëy mënta am jabar yëpp rab da koy def. ñàkk liggéey nekk ci place te doo fa yàgg xam neexoo nit ba mu yàgg ngeen naqaroo di yaakaar dara muy tas di yor xaalis du mën a dajaloo sa loxo lépp rab daf koy def. sa nit ñu baax ñu mu la ko yàq lépp daf koy def. jëlal lii ngeen ñuy def xaatim bi nii ñu ko bindee nga koy bindee fii espace bi nekk fi ngay duggal sa tur ak sa turu yaay incha allah boo paree nga naan ci sangu ko 3 fan dana la bàyyi. ginnaaw loo ba tey mën ngaa bind yaasin wal quran al hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim benn yoon. ba pare nga bind ayatul kursi yu 13 fois fukk ak ñett wut xaax cooy wut ko boolu ko moom sangoo ko ñaata fan 3 fan insha allah dina la bàyyi rab dootu la yàqalate. képp ko am laaj nga bind ko ci suuf dinaa la ci ñëwal tontu la ko insha allah. ngeen gën di abonné nag ñu leen di sàkku ci yéen bu baax ngeen gën di abonné ci seen bi tey partage vidéo yi te di ko sem ku am laaj def ko ci suuf. jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullah.